ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. 11 novembre 1902 11 novembre 1902 11 novembre 1902. ba nga demee am nañu naa doo dellu si. Sëñ Tuubaa rek a dem. kenn mës la dem dellu si. Sëñ Tuubaa képp dellu si tamit. 11 novembre. ay jooje waay. mu ëpp lépp ñëpp moom. ku dul Sëñ Tuubaa génnoo sa bunt kër. yaa dem ba dellu si andi ndam yi doy nga ñu. santati nan la jërëjëf musal nga ñu. jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa. 11 novembre 1902 11 novembre 1902 11 novembre 1902. bismillah yalmulu bila manay wala intihay bismillah yalmulu bila manay wala intihay حمدا لربي خير مربي قدر ما قلبي بالاقتداء لو شكر بلا كفر وهو النصير jërëjëf borom Touba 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 jërëjëf borom Touba. يا ذا الوجود يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء صفي وصول بلا خفول ليجد بزول جنب الرداء هب لي تلاوة ما ci lañ Sëñ Tuubaa jotee dagg nguuru jàmm fii ci boulevard de la Liberté ex ak lii maral fan bis baa ngi nii bis bi ci siraatal mustaqim lañ ko teg ci leeru Sëriñ Tuubaa yi tàmbalee ko Sëñ Laat tàmbalee ko Sëñ Xaadir tàmbalee ko Sëñ Murtada ba ñëw ci soxna Maymuna Mbàkke bi def Xaadim waaw ci siraatal mustaqim ba ci sëñ Sëriñ Tuubaa yi leeru Sëriñ Tuubaa yi Cheikh Mountakha dama ne ku yokk
yokkul yaa wàññi waaye Cheikh Mountakha yàlla fi yàgg tëwel barke borom Tuubaa Cheikh Mountakha yokku na yàlla yàgg ànd ak moom barke Seexal Xaadim maa ngi sant maa ngi gërëm ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.